ne plateau doy na jangat ni rew mi ni ko bok rew mi ni bok lepp ñoo ko bok ni bok nday bay tay ñoo sex plateau ku re joy bay sa morom ñaari xala yaangi nonu di tok Thiès mang lay nuyu Thiès wa ma ngi nonu lay nuyu l'émotion est grande ñi lay nuyu Thiès wa ñi ngi nuyu l'émotion est grande et je pense que mi ngi nonu defena dañu wara delo antenne bi li ñi wax c'est significatif ñom ñaar defena ni mënu no wax waye té balla balla mang lay nuyu c'est borom du mëna wax ma balla balla mang lay nuyu balla du no ci gëdo té ci plateau bi la ngi yitté ba nga mel ni tay wa ma escouté la ba di jëndu dama accident de dem ah néna dafa accident de dem sa ah ba sa da ba ngi nonu mbokk yi kon ma ngi leen di bayyi defena ni I'm going to go to the house. Ñu nekkoon ak yeen li nga xam ni mooy stade